Salam gars, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñu ngi gis appel ak message et tout ça ñu ngi leen di jaajëfal bu baax seulement bon je crois que il faudra que ñun ñu jël suñu ay responsabilités quand même parce que li may gis nii dalul xel en fait lii ñuy dund ñëpp xam nañ ko donc du ay nekk fii di masla wala di def du truc du genre wala di sauver ay apparence moo ciy génne man par exemple bu ma nekkoon ci responsable Walfadjri yi li may njëkk def mesure bu may njëkk jël mooy que benn événement wala benn mbiru benn bokk yaakaar duñ ko couvrir et de la même façon duñu invité benn membre benn bokk yaakaar ci biir Walfadjri parce que aussi nit ku la bëgg réduire en silence yow ngay jéem a naan da ngay sauver ay apparence je crois que ni yow en fait da nga mesuré wul mbir yi fu ñu toll nekkatuñu si ay jamono yoo xamante ne ay échange de bons procédés la li ñu nekk di dund nii animosité la mooy que tey jamono ji ñoom dañu nekk di ñuy jéem a buntu xatal di ñuy jéem a réduire en silence di ñuy jéem a tooxal nit nag mun la jéem a tooxal ba noppi nga naan da nga koy ubbil sa buntu kër di ko naan kaay añ si kaay reer si kaay ndéegi si non il faudra à un moment donné ñu jël suñu ay responsabilités gis nga ñun li ñuy dund Walfadjri mënuñu ko wax li ñuy dund dem na ba kenn mënatuma pratiquement jot si sama numéro téléphone parce que tout le temps sa téléphone mënoo ko bàyyi mi sonné dañuy jël sa numéro téléphone si lañuy commencé commencé nañ si ay photo jël say photo di la waxal du n'importe quoi dara du leen ci fekk ñu koy def seen compte ñu koy identifier mais dara boo déposer plainte du mujj fenn ñu pare ci loolu jël sa numéro téléphone jox ay personnes di la woo ba ma jëlee numéro yooyu di ma woo ak message yi ba may wut sax huissier boo xamante ni day de transcription pour ma mën ko boole ci plainte benn huissier nangu ko jël parce que y avait tellement de messages tellement d'insultes que kenn amul woon en fait jot ak sax kersa sax moo dul may ngay toog di naan da ngay reprendre ay insultes naan da ngay def transcription bi ay saaga yu gën a ñaaw bu gën a ñaaw nga ni bii nga déposer plainte mu jul fenn ñu pare ci saaga ak yu ni mel dem ci agression physique jël seen pompe ma ko dóor ma bu nit ñi jugul woon taxaw foofu défendre ma bis boobu noonu peut-être dootoo leen déggati ñuy wax Pape Makhtar te du mujj fenn. alors ci situation yooyu yëpp ngay dégg ñun la Pape Ndiaye nga pare ci Pape Ndiaye ñun la Thioro Mandela nga pare ci Thioro Mandela ñun la Cheikh Bara Ndiaye ñëpp xam nañu ni dañuy procéder par élimination. kan moo ciy topp nañuy wax ñun ñuy toog di seetaan ak di wéy naan dañuy sauver ay apparence donc je crois que vraiment jamono ji jot na quand même ñu wane fulla ak fayda jot na ñu wane fulla ak fayda li ñu dase te ñu si mën continuer di def suñu liggéey nañ si censurer Benno Bokk Yaakaar le camp du président Macky Sall parce que nekkatuñu di sàmm li nga xamante ni mooy ay apparence nekkatuñu di ko sauver mbir yi toll na leen foo xamante ni ñoom nekkatuñu sax si ay adversité parce que bu njëkk ba dañ jàppoon Walfadjri adversaire mais léegi dañ jàpp ni Walfadjri ak ñi fiy liggéeyee seen ay ennemis nañ moo tax ñu ñuy traité de sorte bu ñu leen ñëwee dañ lay yóbbu chômage parce que nekkatu sax chômage technique dañ lay yóbbu chômage dañuy licencier ñu fa nekk ñaata njaboot ñoom ñoo nar a tey jii nekk si ay jafe-jafe tout simplement parce que dañu def seen liggéey correctement saagawuñu fennuñu sàccuñu alalu kenn ñu ni non tout simplement parce que waxoo leen li leen arrangé parce que tout simplement da ngeen génne li xew ci mbedd mi ngeen wax ko da ngeen am ay analyses yoo xamante ni ñoom arrangé wu leen ñu ni ok léegi ñii nañ leen toroxal waaye léegi ci situation boobu yow nga naan da ngay sàmm dan ngay sàmm fii amatul lu ñuy sàmm je crois que jamono ji li das mooy ñu defante ak ñoom gatsa bi président Ousmane Sonko di woote jot na quand même ñu fekki ko si te ñu jéem a bàyyi li nga xamante ne mooy dañuy jéem a sauver ay apparence fii nii lii ñaaw na ba noppi mënatuñ fi sauver dara tëj nañ la une semaine tëj nañ la 2 fois une semaine bu ma juumul bii ñu jël tëj la 1 mois te notification mi ngi doogaay wàcc tey parce que da nga nekk di def conférence de presse ñooñu dañu lijjanti démocratie ñooñu dañu lijjanti lu légal ak lu légitime seen yoon newu ci li ñuy def Ousmane Sonko preuve la pour ku ne bu ñu paree ci liquidation Walfadjri yow moom toog di jaay naafeq di naan li ñuy def seen liggéey la barki démb ba ñu coupé connexion bi nekk nga ci victime te pourtant dafoo waxoo c'est-à-dire ñoom daal lu leen neex nañuy def te dara du leen ci fekk da ngay def sa live ñu ni ok kaa ñuy xool lan nañ la war a mën a toppee ci live bi nga def donc je crois que vraiment heureusement pour ñoom que man nekkuma responsable biir Walfadjri ndax bu ma ko nekkoon wallahi azim doo fa dégg seen baat ba bis bu ñuy delluwaat ci situation bu normal parce que gis nga nit aussi il faut ngay nangu di assumer say positions RTS dañu nekk di assumer seen position di am ay émissions tendancieuses doo fa dégg voix opposition bi dañ koo censurer donc jot na quand même
ñi nga xamante ne dañu féetewoo askan bi ñu censuré ñi nga xamante ne bu ñuy wax duñu wax dëgg ngay gis ñi ay ministre xaw ma ministre lañ tudd xaw ma lu mu doon toog di jàkkaarloo askan bi di fen amatuñu sax kersay fen di toog di wax lu leen neex ay camion wala ay L200 ñuy remplir de nervi ñuy toog di naan way xaw ma la di ko jéem a wutal lay ak explication. Donc je crois que vraiment li ñuy dund métti na ñun ñi ne Walfadjri man ba may jógee Sen TV di ñëw Walfadjri liggéey naa Sen TV 4 ans benn yoon ñaari yoon peut-être lay am yenn jafe-jafe yi mais ba may liggéey Walfadjri ba tey jafe-jafe kese ngay dëkk te doo ko jooytu fenn parce que da ngay naan da ngay assumer ba ngay ñëw Walf xamoo nga li la fi fekk. mais ñun duñu ay délinquant ñun duñu ay sàcc duñu ay irresponsable ay kilifa nañu yu yor seen alal sax di ko investir ci biir réew mi mais comme léegi nag réew mi nangootuñu ñi nga xamante ni dañuy def seen liggéey te dañuy gëm réew mi bëgg réew mi dañ leen bëgg jël di leen soppi di leen def ay délinquant mais ngeen waxal seen bopp ci jamono jii ñu toll politiquement correct nañ ko teg fële nañu dund comme ñoom niñ ko bëggee œil pour œil oxo pour oxo gatsa nañu war a dund ak ñoom comme dañu coupé signal Walfadjri parce que li ñu bëgg mooy réduire Walfadjri en silence ñun nañ leen njëkk réduire ñoom en silence man jàpp naa ni loolu moo war a doon première mesure bi nga xamante ni mesure bu ñuy jël la ci fii ci direction Walfadjri mais bu ma déggee ñu ne pencoo ci kanam war nañ fa toog waa Benno Bokk Yaakaar wala ñi nga xamante ñooy defaan président Macky Sall ñu war nañ fa toog léegi bu ñu toogee di la expliquer que oui Pape Ndiaye dafa irresponsable dafa tenir ay propos yu gravissime moo tax mu ne ci kaso bi que oui dañu suspecté Bara Ndiaye mu def ay mbir yoo xamante ni yu grave moo tax mu ne ci kaso bi ñu toog di ko déglu ñu ñuy gëmloo que ni dañu nekk ci institution dañu nekk ci ay institution ci état ak lu ñu mel ñun ñu toog di ko déglu je crois que vraiment jot na ñun ñu jël suñu ay responsabilités jot na ñu jël suñu ay responsabilités voilà. ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci sunu chaîne bii di 28 News TV bu leen fàttee bës cloche de notification bi ngir di jot sunu bépp vidéo bu nu dugal.